internetu Fekh TV nuyu naa leen lu bëree bëri di leen ziar tey nag seen émission doxantu mu ngi wàcc fi nga xam ne nii mooy place Malibu comme ni ngeen ko xamee ci bés yi ñu weesu gis nañ ay xale yoo xam ne nii yàlla leleen na moom te moomay wuleen fenn fudu ci géej gi looloo tax tey waa Fekh TV ñu ñëw wàcc fi nga xam ne ni mooy place Malibu pour waxtaan ak xale yi pour ñu xam ne géej amul bànqaas ndax li fi jot a xew est-ce que xale yi jëlee nañ ci leçon loolu rek laay def ànd ak sama caméraman bi rek ñu dugg ci biir wàcc ci tefes gi waxtaan ak xale yi. géej gi moom mooy xale yi moytu rek waaw te waajur yi tamit gën a veille ci seen doom yi waaw luñ ko tëjoon tamit nit ñi doon nañ kaas mais ubbi nañ ko waat tamit war nañ gën a moytu rek loolu la affaire yi moom c'est simple quoi loolu la amoon. tey jii nii loolu li nga xam ne jot na xew fee ci plage Malibu tey est-ce que xale yi waruñ cee mën a jàngee dara ba gën a moytu. waaw loolu laa wax ni xale yi loolu war na leen mën a yee lu bëri waaw kon chaque année tamit nii lay demee chaque année géej gi dina rey loo xam ne nii kenn mënul comprendre waaw géej moom fekk jul kenn ñi ñoo koy fekk ci donc loolu loo mën a ñëw moom loo ko mën a moytoo rek nga moytu ko waaw loolu la moom loolu la. waaw am na keneen ku mu denda sëñ bi nuyu naa la. ay maa ngi lay fay. tur bi naka la. Moussa Ba. Moussa dégg nga li nga xam ne nii moom la Médoune wax. te yow loolu lan moo ci sa xalaat ndax yaakaar naa ne géej gi lu mu lekk ci doomu sénégalais doy na par rapport ak li nga xam ne ñoo ngi doon dem Espagne gaal li fi këpp tey xale yi war nañ delloo ci seen xel moytu li nga xam ne mooy géej ndax géej amul bànqaas. non dëgg la xale moom xale la ra chaque jour nii moom mag ñi sax ñi fi nekk moom heure boo gisee xale dugg si ndox moom yaa nga war a génnee géej tere ko ndox mi parce que xale moom xamul dara ra waaw mais géej moom lu jaram moytu la quoi parce que amul bànqaas waaw. ñu gis ne xale yi lu bari li leen koy yóbbee foo rek lay nekk dañuy nekk ci biir géej gi di foo wala ñuy concours benn affaire ba loraa ngay am ci. waaw loolu de mooy problème parce que xale yi bu ñuy génn seen kër yi sax duñ tàggoo géej waaw loolu mooy problème fii xale yi bëri ngi fi ñoo xamante ne nii ba bu ñuy ñëw géej seen waa kër yi sax xamuñu ko waaw mais xale moom moytu ra waaw. waajur war nañoo gën a am vigilance di téye seen doom yi. loolu mooy yoon de parce que doom moom boo ko amee tamit da nga ko war a téye da nga ko war a sàmm quoi xam si li mu nekk chaque jour waaw. waaw ñu ngi lay jaajëfal lu bëree bëri. xam naa ñu waxtaan ak xale yi rek dénkaat leen ndax boo gisee géej gi ni mu feese ni ak xale yi xam nga war nañ cee def ndànk jëli ci jàng ndax ñi fi gaañoo fa ni ñëpp teg nañ seen bët xam naa soxna si waaw ñu jàllaat ci beneen question. waaw dëgg la léegi tey jii nii ñu gis ne tëjoon nañ géej gi mu mat atu yàlla tey ñu tijjuwaat ko rek xale yi sànjaaf fi am na ñoo xam ne sax tey dañuy dem ba bi ñu labee ci la seen parents yi di doog a xam ne ñëwoon na géej est-ce que parents yi tamit duñ gën a vigilant ci li nga xam ne mooy seen njaboot. waaw dëgg la parents yi am nañ ci part de responsabilité xam naa xale yi dañoo naman géej gi moo tax ñu génn mais nañ ci def ndànk parents yi tamit dénkaat xale yi xam nga dénkaat xale bu baax a baax ndax ndox moom amul bànqaas comprendre nga ndox amul bànqaas quoi. dëgg la léegi télé bi nga xam ne ni waa gis nga lii lañ leen andiloo ñëwoon fii fi nga xam ne ni mooy plage Malibu teg xale yi dégg ngeen li ñuy wax yaakaar naa ne géej gi moom amul bànqaas te ku ci nekk ku ne war nga kaa moytu parents yi tamit yu leen di gën a ñaax rek dina wax ne seen doom yi dañ leen di téye xale yi tamit dinañ bàyyi seen dëgg bu ñuy génnati ñu tàggoo parce que tas nañ ci ñoo xam ne nii sax dañ ne tàggoo ñu bëri looloo tax nangu ñu sax ñu génne tëj ak lii lañ leen andiloon fii nga xam ne ni mooy plage Malibu di leen dox di si seen beneen émission Doxantu di Fekh TV